bismillahi rahmani rahim allahumma bihaqi wajhillahi ta'ala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhika alkarimi qawli ta'iban ilayka bi astaghfirullah bihi astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub. xasiida ak astaghfirullah bihi nag xam ngeen ne xasiida ak jéggulu la. xam naa danañ ñëw ci xasiida gi jëmmi xasiida gi danañ ci ñëw waxtaane ko kañ la ko sëñ bi bind, lu tax mu bind ko, ban baxaru la, waaw mat moom bi contenu bi yooyu yëpp danañ ci ñëw ak njariñ ak ngëneel yi ci nekk yooyu yëpp danañ ci ñëw ak dooley xasiida gi ak njariñ yi nekk ci xasiida gi. waaye dañoo bëgg balaa loolu ñu def tamhid nag danañ ñëw ci astaghfirullah rek tout court la ca nekk ci ay njariñ, la ca nekk ci ay ngëneel, la ca sëñ Tuubaa wax ci astaghfirullah rek ci mbindam, su ko defee nag soo ko ñëw nag ci jëmmi xasiida gi. xam ngeen ne astaghfirullah lu am solo la. sun borom wax na ci hadisul qudsi ne yow doomu aadama bi, li feeg yaa ngi may ñaan di ma woo di ma yaakaar ma di la jéggal sa bàkkaar te sama yoon du ci nekk. yow doomu aadama bi, sa bàkkaar bu tàmbali woon ci suuf ba àgg ci asamaan nga am bàkkaar yu tol noonu, soo ma jéggaloo man yàlla ma jéggal la. kon xam ngeen ne istixfaar kon lu am solo la, mooy sàkku njéggal, sàkku sun borom suturaal la say ayib, sa bàkkaar, sàkku yàlla ban laa toppee dara ci bàkkaar boobu, loolu mooy astaghfirullah. kon boo ne astaghfirullah yaa ngi tuubal yàlla di ñaan mu suturaal sa bàkkaar, jéggal la, baal la, bañ laa mbugal. kon astaghfirullah bari na njariñ lool. sun borom digle na ko ci alquran lu bare bare. sun borom nee na wastaghfirullaha inna allaha ghafur rahim, na ngeen jéggalu yàlla, yàlla kat jéggalaa kon la, yërëmaa kon la. suuratul baqara aaye téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. sun borom dellu wax ne wa anistaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, na ngeen jéggalul yàlla te tuubal yàlla. suuratu Huud aaye ñett. sun borom dellu wax ci suuratu Nuuhin fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaraa yursilu samaa aleykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin baniina. na ngeen jéggalul yàlla seen boroom ndax moom de jéggalaa kon la, kon mu wàcce leen taw, jox leen alal, jox leen doom. sun borom wax loolu mi ngi ci suuratu Nuuhin aaya fukk. wa saari'u ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa as-samaawaatu wal ardu u'iddat lil muttaqiin, njëkkante leen jëm ci njëggaluk seen borom ak àjjana joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf, te ñu xaaroo ko ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. bokk na ci ngëneeli istixfaar mooy sunnatul anbiyaa wal mursaliin. yorante yëpp dañ doon jéggalu seen borom di tuubal seen borom. mbooleem ñu baax ñëpp moom itam dañuy jéggalu seen borom di tuubal seen borom. moo tax ñu gis ci sëñ bi bind ay xasiida yoo xam ni tuubal yàlla la ak jéggalu suñu borom. moo tax ñu gis astaghfirullah bihi, moo tax ñu gis taxmiis, moo tax ñu gis tawbatan nasuuh. am na ci xasiid yu bari yoo xam ni la ko tax a jóg mooy jéggalu suñu borom ak tuubal ko. dañuy fekk ci alquran aay yu bari di ñëw di jéggalu suñu borom te jaare ci làmmiñu yonente yi alayhimu salaam. ñu gis sunu maam Adama alayhi salaam ci suuratul Ahraaf aaya ñaar fukk ak ñett, man xaala rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasiriin. Adama ak Hawa ñoo ne sunu borom ñun de tooñ nañ sunu bopp, boo ñu jéggalul yërëm ñu danañ bokk ca way perte ya. mooy ba ñu defee bàkkaar ba leen sunu borom tere woon te mooy lekk garab ga, lii lañ jéggaloo sunu borom jéggaleen. Seydina Nuuhin alayhi salaam dégg nañ ko ci suurat Nuuhin aaya ñaar fukk ak juróom-ñett ci alquran mu naan rabbi xfir lii wa li waalidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminaati wala tasidi zalimin ila tabaara.
yàlla nag ma jéggal sama ñaari waajur ak képp ku dugg sama kër te gëm yàlla na nga jéggal julit ñu góor ñi ñu way gëm yu góor ñi ak way gëm yu jigéen ñi loolu suratu Nuuhin la ko yonte yàlla Nuuhin waxee. ñu gis yonte yàlla Saalix moom itam suratu Huud aaya juróom benn fukk ak benn wa ilaa samuuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi u'budullaaha maa lakum min ilaahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiihaa fastaghfiruuhu summa tuubu ilayhi inna rabbii qariibun mujiib. Samuud seen mbokk Saalix moo leen wax ne yéen sama nit jaamu leen yàlla amu leen beneen buur bu dul yàlla yàlla moo leen sos jële leen ci suuf bind leen suuf yàlla moo leen dundaloo ci kaw suuf kon na ngeen jéggalu yàlla te tuubal yàlla saa borom de ku jege la te moom mooy wuyu ñaan. ñu gis yonent yàlla Muusa alayhi salaam sun borom dañu nettali ci suuratul Qisas aaya fukk ak juróom benn mu ne xaala rabbi inni salamtu nafsi faxfir lii fa xafara lahu innahu huwal gafuurur rahiim ba mu royee kenn koo xam ne ci xubtu yi la bokk mu ne yow sama borom man de tooñ naa sama bopp jéggal ma sun borom jéggal ko ndax sun borom kat mooy jéggalaa kon ba mooy yërëmaa kon ba. kon ñu gis ci ngëneelu astaxfirullah bi nga xam ne xasiida ak astaxfirullah bi ci foofu la jëm mat mën ba mooy jéggalu yàlla ñu gis ci ne yàlla ma ngay tagg aw nit di leen kañ ci suuratu Ali Imran aaya fukk ak juróom-ñaar assaabiriina wassaadiqiina walxaanitiina walmunfiqiina walmustaxfiriina bil ashaari sun borom ma ngay tagg ñi nga xam ne dañuy muñ sun borom ma ngay tagg ñi nga xam ne dañuy dëggal ak ñi jaamukatu yàlla ak ñi dépensé ci yoon yàlla waaye sun borom ma ngay tagg di kañ ñi nga xamee ne dañuy jéggalu yàlla ci waxtu njër kon ñu déggee ci ne xasiida astaxfirullah bokk na ca waxtu yi gën a tàmm di ko jàmm waxtu njël ndax day tax nga dugg ci ñi nga xam ne sun borom da leen tagg te mooy wal mustaxfirina bil ashaari kon loolu am na solo bokk na ci ngëneelu astaxfirullah bihi daa bokk ci màndargam ñi ragal yàlla bokk ci seeni melo ndax ñoom dañuy xër ci loolu wasaarihu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin xarduha samaawaatu wal ard uxiddat lil muttaqin sun borom nag ba muy melal ñan ñoo ragal yàlla njëkkante leen gaawatu leen jëm ci njëgal sun borom ak ajjana joo xam ni moo gën a yaatu asamaan ak suuf ajjana jooju nag dañ koo xaroo dañ koo waajal ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñi ragal yàlla mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy dépensé bu neexee ak bu naqaree ñey wan seen mer ñey jégal nit ñi yàlla kat ku bëgg ñu rafetal la alladina yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i wal kaasimiina al xaysa wal aafiina ani nnaasi wallahu yuhibbul muhsinina waa ñen ñooy ñi ragal yàlla ñen ñooy ñi rafetal mooy walladina isaa fa'alu faahisatan aw salamu anfusahum dakarullah fastaxfiru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah wa lam yusirru ala ma fa'alu hum ya'lamun ñooñee ragal yàlla ñooñee rafetal mooy ñi nga xam ne bu ñu defee bàkkaar ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp dañuy fàttaliku yàlla jéggalu seen bàkkaar te kat nag kenn mooy jéggalee bàkkaar ku dul yàlla yàlla rek mooy jéggale bàkkaar te ñooñee kat ñoom du ñu nuur ci lañ def te di ko xam du ñu nuur ci bàkkaar ñooñee ne ulaayika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilina ñooñee seen pay mooy jéggalu seen borom ak ajjana yoo xam ne ca suuf ajjana yi ay dex dañ cay sax ñu sax ci biir ajjana wa ni'ma ajrul aamilin kon gis nga istixfaar mi ngi noonu yàlla sax moo dikk ñi nga xam ne dañuy jéggalu yàlla moo dikk ñi nga xamee ne dañuy tuub seen bàkkaar tuub gu dëggu yàlla moo leen dikk njéggal te lii ngëneel la ci ngëneelu istixfaar sun borom nee na wa man ya'mal su'an aw yaslim nafsahu suma yastaxfirillaha yajidillaha xafoor rahiman ku jëf lu ñaaw wala mu tooñ boppam su ba noppi jéggalu yàlla day fekk yàlla muy jéggalaa kon te yërëmaa kon ci istixfaar ci jéggalu yàlla nit ki gëm yàlla ci lay sorale boppam mbugal te loolu sun borom wax na ko wa maa kaana allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruuna wa maa kaana allahu li yu'adhibuhum wa anta fihim wa maa kaana allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruun sun borom nee na yow yonent bi du ma mbugal saw xeet wii te yaa ngi ci seen biir
li feeg yaa ngi ci seen biir man yàlla duma leen bugal waaye man yàlla tamit duma leen bugal li feeg ñoom ñi ngi jéggalu kon amoon nañ ñaari garanti bu njëkk bi mooy jëmmi yonent bi ci kaw suuf booba nag ba yonent bi wàcc bi liggéey la dañ waaye nag beneen garanti bi mooy astaghfirullah li feeg ñu ngi koy wax suñ borom duñu mbugal kon suñ borom dana yëkkati meram ak mbugalam ci peuple ci aw xeet ci jaaree ko ci ñi nga xam ne bu ñu tooñee dañuy jéggalu yàlla dañuy sàkku njéggalu yàlla di sàkk baalug yàlla kon ay yëpp dafay tegtale ne astaghfirullah bi nga xam ne mooy mat moonu jéggalu yàlla bi nga xam ne mooy mat moonu xasida astaghfirullah day xëcc ay yiw day xëcc njariñ day xëcc barke day jañ balaa te njariñ yooyu yëpp mi ngi ci xasida astaghfirullah bihi danañ ci ñëw de incha allah ñëwin wu yaatu wu leer lii tamhid la rek prémisse la ci njariñu astaghfirullah sun borom wax na ne fa qultu astaghfir rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu sama alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqaara aaya bi ibnu kasir wax na ci tafsiram ne dellu leen ci seen borom dellu leen ci la ngeen doon def te tuubal yàlla ku ko tuubal mu jéggal la donte say bàkkaar ak nu mën toll donte da ngaa nekkoon ci këfër ak bokkaale boo tuubalee yàlla jéggal la kon astaxfirullah day tax taw wàcc day joxe alal day joxe doom day joxe ay ajana kon astaxfirullah day joxe wërsëg day joxe barke day jañ balaa wax nañ ne Seydina Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu mos naa yéeg ci kaw minbar bi daan baawu naan waaye def dolliwul dara lu dul di wax astaxfirullah rek loolu moo nekkoon baawu naan gi kon yàlla day jéggal te moom yàlla moo yërmaa kon bi day yërëm kii jéggalu yàlla kii wax astaxfirullah yàlla da la yërëm lawlaa tastaxfirullah la'allakum turhamuuna lawlaa tastaxfirullah la'allakum turhamuuna loolu aayab alxuraan la kon soo bëggee yiw soo bëggee force jóge ci yàlla ñëw ci yow deel wax astaxfirullah wa an istaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'kum mataan hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulla zi fadlin fadlahu kon mën nañoo yem fii ci astaxfirullah ba suba ñu ñëw nag ci astaxfirullah mu gën a yaatu ci tamhid ci prémisse bi ñu nekk soo ko ñëw nag ci jëmmi xasiida gi astaxfirullah bihi xasiida gu doy waat googu gu yéeme googu gu neex googu gu bari njariñ lool googu gu bari njariñ bari leer am doole lool ci jéggalu suñu borom nga xam ne daray sëñ Tuubaa yemut ak dara sëriñ Tuubaa nee na samay aada lekk ak naan samay aada moo kawe jaamu yàlla ak sang su baax sa kon nag jaamu yàllaam nu mu war a toll moo tax la sëñ Tuubaa laal yemut ak lum laalul lu sëñ Tuubaa defar yemut ak lum defarul barke dana ci nekk ngëneel dana ci nekk tiyaaba ju rëy dana ci nekk loolu nag moo nekk ci astaxfirullah bihi xasida gu yéeme gi kon danañ ci ñëw ak yéen waaye xam ngeen ne astaxfirullah valeur numéro gam mooy 1947 mooy 1947 moom nag xam ngeen ne ci laa ilaa ci allahu la jógee baatub allahu ci la jógee allahu soo ko bindee 66 la te allahu mooy tur yàlla bi nga xamee ne booy dindi araf du tax maxnaa ba yàqu tur wudul moom boo dindee benn araf ñaari araf maxnaa ba yàqu waaye allahu boo ko adadee 66 la nga dindi alif gi mu des lillaahi 65 la nga dindi laam gu njëkk gi mu des la hoo moom itam 35 la nga dindi laam gi ci des mu des huwa 11 la soo jëlee 66 plus 65 plus 36 plus 11 moo lay jox 166 166 mooy laa ilaha illa allah baat boobu nga xam ne
ku ko waxul doo dugg ci lislaam baat boobu nga xam ne kum mujj sa kàddu kum mujj ci sa kàddu nga dugg àjjana baat boobu nga xam ne moo tax yàlla yónni yonent yëpp moo tax yàlla wàcci téere yëpp kon baat boobu mooy kalimatu saada baat boobu ku ko waxagul duggoo ci diine mooy laa ilaha illallah te ku ko wax taxe kon ci allahu la jógee kon 166 mu ngi noonu kon allahu 66 plus lillahi 65 plus lahu 35 moo lay jox 166 166 nag mooy laa ilaha illallah mooy valeur numérique bi allahu lillahi lahu boo ci yokkee huwa gi nag 166 plus 11 moo lay jox 177 mooy allahu latifu allahu kaafi laa bëgg a wax mooy allahu kaafi allahu 66 la kaafi 111 la muy 177 177 boobu nag boo ko multiplier par 11 moo lay jox 1947 di tolloog astaghfirullah bihi moo tax astaghfirullah moo tolloog astaghfirullah laa bëgg a wax moo tax astaghfirullah am doole istixraaj bi fa mu génnee moo tax ndax ci allahu la génnee te allahu nag mooy baat bi nga xam ne mooy ismu laahi la sam ci li ko sëñ Tuubaa waxee mooy turu yàlla wi gën a màgg ci turu yàlla yi mooy tur yi nga xam ne day dellu ci jëm yàlla directement waaw kon astaghfirullah mi ngi noonu incha allah kon nañ yem fii ba suba incha allah ñu ñëwaat ak yéen ci astaghfirullah ci tamhid bi ñu nekk nag soo ko dugg nag ci jëmmi xasida gi dëgg-dëgg wax njëriñ yi ngëneel yi la ca nekk ak saraa ko firim kaw mi la ci sëñ bi wax incha allah ñu ñëw ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.